positif muy garabu yokk awra bii nag bu efficace bi la efficacité laa ko tuddee Père Khadim cheikh bi fi indi fii si réew. waaw cheikh bi de li mu indi moom man de gis naa lu ne mais lu mel ni moom maa ngi koy doog a gis. loo xamante ni boo ko yokkee de boo ko naanee da lay boo ko ci kii da lay jox li nga hauteur bi nga bëgg. waaw sérieusement parler man wax dëgg yàlla day. man de sama waa ji ci jël moom kooku du waxantu kooku de nee na ma Khadim. may na la si. affaire bi kay moom bëri nañu koy laaj de. boobu kay moom xam naa war nga sa yeneen non fi ne nii moom Sénégal moom. waaw ne leen wóor na seen aajo faju na. kon cheikh bi li mu indi nii yow convaincre na. yoo tot lay moom kay déggul ma la. kay boo bëggee loo bëgg moom boo bëggee 1 mètre boo bëggee ñetti ngëpp boo bëggee ñeenti ngëpp. kon yërëm naa ko jigéen kooku de. déet xam nga góor nag moom wax dëgg yàlla moom. waaw mais dama wax nii. mais man création xamu nu mu ko defaree man loolu mooy sans problème. moo jaaxal ñëpp. nee naa bu nekk gis naa ko mais bii da nga doon dégg nit ñi ci nax ni mais bii. waaw weddi gis bokku ci. ay ca mbokk mi nee naa leen jaaxle jeex na ci réew mi ak bitim réew laaj ma lu tax Lambaye construction ñoo ñëw loxo bu tayal du tabax lu dëgër këcc. Lambaye construction di entreprise bi nga xamante ni day yëngu bu baax a baax ci wàllum tabax di defar li nga xamante ni mooy plan 3D di defar plan 2D di defar li nga xamante ni mooy bâtiment tout corps d'état nee naa leen wàllum tabax Lambaye construction ñoo ci wën ñoo ci gën a gaaw ñoo ci gën a wóor yow mi nga xamante ni da nga am terrain bëgg ku la ko tabaxal ba mu mucc ayib waaye yow mi nga xamante ne da nga bëgg rétablir bëgg defaraat sa kër réfectionné bu mu baax yeesalaata nee naa la Lambaye construction dañ koy defar ci nu mu waree comme kër dernière génération yi doo ko rëccu de jëlal numéro bi nga xamante ni moom laa lay jox 77 385 32 88 wala nga jël numéro bi nga xamante ni moom laa lay joxaat 77 914 91 40 waaye ñoo ngi nekkee fi nga xamante ne mooy Parcelles Assainies unité 17 villa 502 waaye mbokk yi Lambaye construction boo jëflante ak ñoom doo koy rëccu benn yoon votre vision notre réalisation. ayca jërëjëf mbokk yi ñoo ngi amaan mbégte ak contentement bu baax a baax jano yéen si site bu mag bi di Lutte Motivation di leen kontaane mais di nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëdd ci lal hôpital yi di leen ñaanal gudd fan ak wér la également tamit ñi nga xamante ni caabi di leen féete ginnaaw ñoo ngi leen di ñaanal li nga xamante ne mooy liberté ba ñu mën a génn woy li nga xamante ne mooy seen activité waaye mbokk yi di ñaanal réew mi jàmm nee naa ne lu dul jàmm ko gën te jàmm gën jama mbokk yi comme ni ñu ko defee à chaque fois bu làmb amee ba noppi day ñëw seet si ki nga xamante ne mooy coach Assane Ron ñu fas yéene waxtaanam ci li nga xamante ne mooy làmb ci gis nañ démb Modou Lo ak Siteu jaamaarloo nañ fi nga xamante ne mooy arène nationale mais ki nga xamante ne mooy Marley ak Anaconda tamit laale nañ fa ñoo ngi félicité ki nga xamante ne mooy Anaconda di encouragé ki nga xamante ne mooy Marley mooy mbokk yi damay bàyyi coach Assane Ron mu nuyu yéen bu ko defee ñu woy li nga xamante ne mooy waxtaan bi coach maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax. Ibrahima Khalil ziar naa la bu baax a baax di la bëggee di la kontaane di nuyu auditeur Lutte Motivation yëpp góor ak jigéen di nuyu cameraman bi Cheikh di nuyu sama xarit sama mag muy Joni borom 4 galons yi ci Lamsar borom ngor gi ak trange yi Sénégal laa bëgg a lancer benn appel sëriñ si nañ bàyyi photocopie Joni sëriñ si nañ bàyyi photocopie Joni li loolu ñoom xam nañ ko lamb ji léegi daa am ay bagage yu bari sëriñ si dañuy politique communication yi ñiy communiquer ci wàllu lamb di politique léegi journaliste yi sax moo too xam ne ndax ay sëriñ lañ wala ay politiciens lañ maa ngi fay jaaree nuyu adjudant Sène bu baax nuyu commandant Ndiaye bu baax a baax nuyu Asi Dieng police Thiaroye nuyu commandant Dieng Pikine samay xarit lañ ma doog ko newaat waxtaan bi dafa am loo xam ne daa war a dakk Sénégal nañ bàyyi xeetu business bi ñuy def ku jóg ni sëriñ la di nga gis ku ñu jox micro yow xamoo ci làmb xamoo léewtoo bu jub xamoo ko reso góos xamoo physique xamoo contact bu baax bëre xamoo musculation da ngay toog di la wax di wax lu la neex rek loolu dañ ko baax ngir yàlla war a suuli nit ki lépp looy wax ko sa aqulaay taala man Modou Lo fayu ma Balla Gaye fayu ma Siteu fayu ma maay fay sama bopp kon nit jarul ma wax lu dëgg ñaan naa yàlla lépp lu ma wax ci micro bu si làmb bu at bu suuf nga gis ko parce que duma waxee sama bakkan waaye man maa ne sëriñ si nañ bàyyi Joni mi ñu photocopie Joni mooy bàyyi sëriñ si Lamsaar lay tàngee fa lay ñore borom 4 galons ci ngor gi maa ngi koy béggee bu baax. macha allah waaw kay. mais dafa mel ni
firi woo yow dafa mel ne ñaari defet yàlla jàpp bu Bébé Elton ak kii Marley. defet bu may naqari kay amu ko. déedéet. du ko géej waay. dëkkuma géej waay yëmbal laa dëkk fi ma toog ni yëmbal la fii mooy yëmbal caare kaw 3. danaa toxu. déet fii laa mos a dëkk. 4 ans ba léegi maa ngi fi. mais loolu gis ngay communiquer ci mbëru géej waaye ak tamit nekkoon écrit boobu noonu wala. xam nga dëgg. fu may nekk moo ma fay bàyyi. fu may ñàkk jóge moo ma fay bàyyi. man dëgg moo ma bàyyi fépp. du ma ne nit gisuma yàlla gis naa yàlla te gisuma ko. gis nga mbër. làmb ji daa bëri ay jeu théâtre bëri ay boofari di bëri ay saa neex bëri ay nu mu tudd sax tan bombe mënoo xàmmee mbër ak jeu théâtre ak comédien mënoo xàmmee journaliste ak sëriñ ak communication ka xama traditionnel lañ koy xuma lu waay neex wax léegi lan mooy Sénégal nit da ngay wax loo xam yow xamoo ci dara ndax bëgg buzz ñii sëriñ dañoo bari tey ñaata sëriñ ñoo fen ñoo wax lu dëgg maanaam ni Sénégalais yaa ngi may déglu. Sénégal dañoo gisoon làmb ji wala. ma ne man xam naa ponkali mara yu mën a ñant duñ wax ci réseaux sociaux billaahi wallaahi tallaahi boo demee Touba nga laajteel Mbaye Diagne nga dem diggante Tamba ak Diaobé nga laajte Bakary Camara nga dem Poste Thiaroye nga laajte Dioni nga dem Kër Massar nga laajte Modou Gadiaga ñii ma la limal nii yàlla da leen may xam-xam bu wér bu ma xam te duñ wax ci micro mukk boo leen micro ñu ne baax na kuy wut buzz rek mënoo 628 14 14 628 30 30 ay sóob la dañuy naxaate dañ bàyyi yi ñuy def nii quoi dañuy yàq lambu Siteu yàq lambu Modou Lo yàq xelu amateur yi yàq bisu promoteur bi léegi fan na mu jéegi bëta mais Bébé Elton démb xaaroon nga jël bi démb. non xam nga Bébé Elton man du ma ko li gars yi naan sariya topp ko dara laa koy toppee il faut gars yi xam ne jeu théâtre la business su làmmiñ lay def pour am xaalis Bébé Elton du mbër mënoo toll ni guy gii Cheikh Niang nga xam ni génération 96 97 la woon bëri mbapat Cheikh Niang génération ñoom Eumeu Sène la tey boo génnoon atu Cheikh Niang li mu magee Bébé Elton bu ko matlawul taaw di ko manqué du bari mu lay dóor nga mel ni guy gu maxe maanaam wax ju bari ji lañu war a bàtte nekk bu ne xam nga mu gis nga billaay li alxuraan naan xayru kàlla wax dal la wax ju gàtte am njëriñ mbër jarul wax ju bari. mais dafa fàtte peel bi. peel bi daa dëpp peel baa dëpp ca moom moo doon gase moom lañ gas suul làmb la rek na dem defaru jiwaat rek. ok mais combat spécial balaa ñu ñëw ci Modou Lo ak Siteu. combat spécial bi nan nga ko gisee ak nan nga koo jàngatee. non Anaconda xale la nekk ci écurie am kilifa di dégg ay waxu kilifaam di entraîner heure di lekk heure tëdd heure mën a bëre combat ñaari ndaama la pied gauche ak pied droite lamb ji songonte la woon lamb ji combat maanaam lambi songo la woon lambi këf la woon lambi njëkkante waaw tey Anaconda bëre Marley moo ko woon na bëre man su may doon Marley dama koy wax ne addu suuf leen neel teg diglu ko fu mu miimee nga daw xaaj ko Marley fi mu defee heure yow pied droite nga teg nga cokkaas booy bi cokkaas la nga riposté mu wala cokkaas ku daa bëgg nga jóg nga sànni ko sa droite mu daw jël sa pied droite sa loxo droite lu tax nga ko jël ci ginnaaw bi mu ne coppet sa pied droite sa pied gauche ngay sànni ca gannaaw jaw déema rasu faq ko mu ñëw wala nga jéem a rasu sol ko naax lalli ko waaye moom mu ne coppet si benn tànk nga gàll ko loxo ba ci kaw mbaggam mu yokk benn tànk ba ca loxo ba daw tënk la bu bi fa tee da lay paqueté jël la am na. ma jël ba baax na ni ko Anaconda da koo tënk comme xaru Tabaski te loolu la ñuy wax paqueté. paqueté kat dëgg day paqueté ba sukk. amoon na benn mbër bu nekkoon caaru géej bu ñu daan wax dallu bi muy bëre mbapat bu la paqueté day paqueté ba sukk. day paqueté da lay paqueté ba sukk ñaari uum yi bu jógee rek daanu nga. bëre dafa am ñu mën tànk bëre dafa am ñoo xam ne yàlla dana may tànk bu ñu nee ko coppet loo am doole ak loo mën a mbot da ngay daanu parce que ponk xajul ci yel. ëllëgu maar la ci làmb.
mooy mu gën a góorgóorlu lam daan def man li ma ko boo amoon tey li ma koy conseillé dama koy wax la nga daan def jamono 2006 2007 2008 2009 na ko dem defiwaat. loolu mooy lan. xeetu entraînement yooyu noonu nebbal baaxul te garab gu la sutul du la may ker léegi nag ku jóg ne kët la ku jóg rek ne kët la da nga gis benn booy bu ñëw ci salle bi fekk ma foofu ñaari weer ñett mu xëy ne kët la comme du moroom mu néew de duñ koy leen boole nii rek ak ron ok. macha allah démb nan nga gisee combat bi nga xamante ne moo doxoon si diggante le roi des arènes Modou Lo ak Siteu. démb ñoom ñaar buñ seen dugg si stade bi nan nga ko gisee. non Modou moom démb dafa dugg si ànd ak calmement ànd ak discipline man ko xamoon nu mu ko wax ànd ak yar daal dal jël temps am Siteu moom daa bëri bruit waaye lamb du biir du bruit yu bëri lamb biir géew la waaye lii moom bettu ma parce que wax naa ko ci émission yu bëri te Siteu nii rek la mën a bëree ak Modou Lo bu fekkee nag parce que dañoo fay ay billets 10 000 fay ay 15 000 ay 30 000 ay 50 000 ñoom bëre daan lañ bëgg c'est les meilleurs gagne waaw bu dee ko des supporters ñi nga xam ne ñoo faral Siteu ñoom lu seen mbër def dagat na bëgg nañ parce que làmb noonu la. Siteu de moo daanu mel ni moo daan. non xam nga tamit rëy làmmiñ mayewul dara wax ju bari ji moom amul sens Siteu mbër la vraiment li ma waxoon yëpp gis nga làmb ji da ko génne man wax naa fi ne leen man bu ma indi woon Siteu ci làmb ji dama naan ko dawal ba daan wala dawal ba niil. waaw loolu nga waxoon. parce que xamul tax ma tax ko tey mënoo bëree mbër moo xam moo la gën a coriace moo la dàq xeex moo la dàq bëre moo la ëpp fitu géew te moo la gën a ñeme yow leen rek nga mën bàyyi koog bis bi. ok mu jum nga far yóbbu. mais ñi naan Siteu démb ci beneen facette la ñëwee démb dëggal na boppam. déedéet ñi naan daa daw ak yooyu nan ko gisee. xoolal Lamine boo waxul dëgg wax fenn Modou mooy attaqué Siteu mooy arrière Modou mooy dóor Siteu mooy fayu di arrière Modou mooy attaqué mooy jàpp Siteu di génn ba lamb ji jeex. tey Modou sax moo jël benn responsabilité bi sax jël benn intention bi ba lamb ji xaw a jaxasoo te en général kay comme li si Modou def Siteu loolu la Zarko def mbay guy gi moom la Zarko defoon Siteu nit mënoo koo jàpp bravole ko pare yow nga def kat ak mënut a nekk nga jàpp loxo nit nga bravole ko mu tuuru pare yow nga def kat appi mënu nekk ñaar mooy am da nga koy bravole mu këpp ba pare yow nga doo ko këpp action yi nag mën na gaaw waaye jël am na jël amul nañ ko bàyyi ak CNG. danoo gis waaye ci côté xam-xam laa lay wax mënoo jàpp nit bravole ko laa la wax ba pare yow nga jiitu mënu nekk parce que ay loxo bi muy def appi moom ngay téye boo ko bravole moom mooy jiitu nga ñëw. léegi nag problème mooy appi ndax Siteu def na 4 appi wala Modou deful 4 appi yooyu mooy problème bi CNG bi rek la mu gis xool na VAR ba nee na 4 appi amul jël amu fa kaay leen bëre. ok ah. bagg bi. man li ma gis si télé bi Modou Lo bis bi muy ñëw si tànk ci suuf parce que Modou moo def action bi Modou mënut a jiitu. kon daal mbagg bi balaa muy laal Siteu moo ñëw. Siteu moo xoolal dañuy waxtaan ku sur le plan xam-xam. mënoo jàpp loxo Siteu téye beneen loxo Siteu teg sa tànk ci milieu bi bravole ko pare yow nga juutu kon yow Siteu fu muy xaar Siteu ay jinne koy téye kot loolu mënul nekk. Zarko nu mu def mbay guy gi bravole wu ko mu def kat appi Zarko nu mu def Siteu bu seen combat bu njëkk bravole wu ko ñu bari ne Siteu daan na ko kii daan na ko Zarko dafa am loo xam ne si chorégraphie làmb mënu buñ la ko defee mënu rëcc. fenn rek ngay rëccee ci làmb mooy comme tey nit mbot la nga mën a bëre nga yokk ko ci kaw air bi mu juutu waaye li ñuy wax bravole ak manuel nit kuñ ko def da ngay def kat appi mbaa boog day tax. mais yooyu am fa yooyu mbir bëri woon na coow comme par exemple site beeg yooyu noonu est-ce que Modou Lo jëlu woon li nga xamante ne mooy risque ak tamit dugg si li nga xamante ne mooy peesu Siteu parce que ñu si bëri dañoo waxoon Modou Lo waroon naa xaar taxaw. Modou bu taxawoon làmb ji cam lay mujjee. Modou bu taxawoon foofu di léewtoo doxul ci kaw Siteu fii ba suba Siteu di ñëw ci kaw. Siteu liñ ko conseillé mooy bul bëreeg moom ci digg bi dawal ci làng mooy li ma la waxoon rek Siteu bu moo ko indi woon ci làmb ji dama naan ko dawal ba niil wala dawal ba daan. man am naa fa moo ko teg. parce que Modou li ci Balla Gaye man duma gis mbër mu ko gaaw a defaat de waxuma nag Modou daanu de
waaye li ko mu Balla Gaye di ëttal ci ñaari minutes 1 minute 30 secondes mbërum Dakar yi dañ ko def de. kenn mënu ko ci moom. kan parce que tey dama lay xamal ñaar Modou képp ku ci tolloog moom taay nga déclenché corrigé nga laaw wala yaa xam noo def mu luppe bu la Modou corrigé nga sa làmb yàqu. képp ku bëreeg moom ci biir jàppante boo juumee bu la corrigé nga yàqu. mais kon sama gis-gis est-ce que tamit neewul woon Siteu dafa fàtte li nga xamante ne mooy couronne roi des arènes ba jàpp ni moom tey bis bi war koo ñaax dafa waroon a ñëw téye boppam ba fàtte li nga xamante moom dafa war a bëree li nga xamante ne mooy titre roi des arènes dem imposer Modou Lo daan ko dem yoonam. du problème mu couronne de. Siteu la gën a xam ne couronne lay bëree ay mbokkam ñoo la gën a xam ne Siteu couronne lay bëree Siteu li mu mën. ay mbokkam xam ko ba mu xam ko loolu la def. match bi dañ koy défendre ba mu jeex lu ñu am jël am na ci football. moo waxoon day dagg bopp. waaye dagg bopp lan koy dagg boppam day fekk amul loxo amul bët ginaar gi sax boo bëggee dagg boppam mu daw. dama la bëgg xamal ñaar gis nga football ak làmb ñoo yem léegi da nga ñëw comme ngay football ak Real tey mu leen la Real mi ay contre attaque la yor yu garaaw looy def fatal espace yi défendre football ak moom contre Modou Siteu loolu lañ di démb. dafa ñëw xam na ni Modou Lo mii dafa agressif te mu ñu ñii Sénégal wax jee fi bari rek waaye ñu bari xam nañ Modou Lo ñi ko fi daan nii jël luy rëy bariwul xanaa Balla Gaye Bombardier parce que Modou loo ko waxal xam ni daa mën a bëri am na fit mën naa xeex te ragalul te mbër bu amee ñeenti yi day naqaree daan Modou am na fit ragalul mën naa xeex mën naa bëre te ñeme na coono te boole ci wax ju bari kooku mbër la. mais dafa mel Siteu am na lecture ci làmb ji donte moo ngi doon arrière mais gis nañ à chaque fois Modou bu dóoree loxo gauche pour mu remise loxo droite ba Siteu du ko fa xaar. lan laa la waxoon fii bi ñu def émission fii man la su ma yónnee Siteu du ma commandé xeex bi damay déglu Modou fu mu sànnee gauche ma sànnee droite daw parce que Modou da koy ëmb ci côté droite bi. Siteu day xam ne da koy ëmb léegi fu Modou déclenché gauche balaa droite bi ñëw Siteu daw loolu mooy làmb ji parce que Siteu bu am na fu ko Modou accéléré ba dugg ci garde bi door na ko fa ñaari hypercule Siteu dafa jéggi Modou jam ko benn gauche mu gën a jéggi saa koy parce que Siteu xam na Modou Siteu ñi koy indi Max Mbergane xam na Max moo la gën a xam kuy Modou te Max Mbergane tey làmb Ndakaaru mënoo fee génne ci borom ci Max Mbergane tey bu ñu fiy wax làmb yëpp mënoo ci génne Max Mbergane léegi nag daw ba niil victoire la daw ba am ndam victoire la waaw am na mooy ni ko Youssou Ndour woyoon rek xam na ko Youssou Ndour woyee daw ba rëcc ci ngóor la bokk waaw loolu daw ba rëcc ci ngóor la bokk. daw ba rëcc ci ngóor la bokk waaw daw ba rëcc ci ngóor la bokk kese loolu la Siteu indi démb teg nay paawam tegi pion ba def na lu Ama Baldé amul ci Modou Lo def na lu Boy Niang amul ci Modou Lo def na Eumeu Sène lu mu amul ci Modou Lo. gisoo làmb ji am na fu mu tolloon Siteu waroon na mën a jël ay engagement comme lu mu wax ci open press ba xam nga wax ko fu ne kat li mu moom laay jëli est-ce que waru woon jël ay initiative am xam ne kat. xam nga yóbbante galgal daa ubul làmb Modou Lo mën ngaa signaler ak moom ci mbir nit ñi nii muy wax ngay wax waaye bu àddu suuflee ba mu weng dalay taril tabat ya daa de billahi bi tabat ya daal lay taril Modou ko yàpp rek micro tax nga yàpp ko Modou fi mu jaar ak Bombardier jaar fa ak Eumeu Sène Modou man li ma doon xool ci moom mooy état bi mu indil Boy Niang masse musculaire bi boo xoolee Modou dafa jël poids ba mu 10 moo tax bëree mënul gaaw déplacement am gaaw bii passé waaye Modou bu indiwoon état comme Boy Niang bi kon bëre ba jeex na bu yàgg parce que Modou il faut mu comprendre ne bu jëlee poids rek bëreem day yéex. Modou bu jëlee poids bërëm day yéex te lamb moo doxee noonu mënoo nekk 1m70 wala 1m75 nga bëgg am 130 kilos doo gaaw loolu mënut a nekk boo nekkee 1m75 da ngay am ay 115 kilos xam ne da ngay am rapidité am vivacité am mobile. mu dem boo xoolee benn tànk lay teg di dox benn tànk parce que dafa jël poids tamit boo yàkkamtee mën nga def erreur